asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi fa xam lu ma gis neexuma te danaa ko wax. yéen ñi yore place yu kawe ci liggéeykaay yi sa moroomu doom ñëw wut si liggéey nga ne faw nga tëdd ak moom balaa nga koo jox. mbon mënta paase nga jiital mbaax toog office di naan café ab xale bu jigéen ñëw wut si liggéey nga naan ko waaw mën naa laa jox place bu baax de waaw waaye bëggoon naa daal samedi gu jot nga ñëw suma kër di ma noddanti. lan nga foog moo tax boo yu bari mën nañoo xam liggéey xale jigéen ñi lañ koy jox. gune yoo xam ne seen xàll wa xàggut kenn xamu ci siiwi yu baax buñ ne interview booy bi gàddu ay këyitam dem moom siiwi woon wa di yàppi kese mu jiitu siiwi wa topp ko di battar battari xàgg ñu xoo waaje ne ko will get back to you. moom bu duggee duñ ko laaj dara lu dul lan mooy sa whatsapp. mag moo xam ne yaa ngi ba kër ay doom ak sët yu xem noonu ñàkk jom topp sa bakkan defe ne looluy àdduna. boo xaajoo beneen taat takkal ci xale yi comme que loolu la saf may nañ la ba ñeent. man maa fi dul mën a ne ngeen ni labajee gune yi te duma ko wax. leneen li ma bëgg a wax nag yéen xale yi jigéen yi laa koy wax kàpp yu rëy du ticket. am na si yéen ñoo xam ne lu ngeen xam ci réew mi seen gannaaw yee leen ko may waaye loolu du tax nit ñi respect la. xam-xam ak ñafe ba nga xam ne lépp lu tegu sa loxo bi daf la lew loolu mooy jom. ñoom nag léegi foog nañ ne jéggim siraat sax buñ jiitalee wang danañ jàll. yow bu mooy sa gannaaw bi lu ne ci yow lu la nit mën a respecté jàngoo sa bopp bi gat neexu fa mënoo liggéey te fuñ la laajee what do you do mu naan man influencer la dama lay motiver di youth si lan ngay influence te góor yi dofuñ de doomu aaraam lañ waaye li ñuy def xam nañ ko dañ lay use rek. bu la directeur bi joxee liggéey tëdd ak yow na la leer ne du ca xem saa yu ko xaajoo dana la ko laaj te fekk yaa ngi bëgg a continuer liggéey bi danga ko jox. xam nga loolu boo jàngoon def li la war boole ci ragal yàlla du la ci fekk. yéen ndongo yi joxe liggéey ba mel lëndëm na torop te li nga fi def rek nga fay fekk àdduna it yàggut waaye gudd na tànk sa doom bu jigéen ku ko defoon loolu dana la naqadi nañ bàyyi xel nit ñi jëflante nit ñi yal nañu yàlla boole defal jàmm. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Cheche me